yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallaahu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad wa alaa aali sayyidinaa Muhammadin wa sallim. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax seen mbokk Saalihu Mbakke Kajoor Arraaji Ahmad al Xadim. ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci siiratul ambiyaa yi muy jaari jaari yonent yi. ñoo ngi woon ci jaari jaari yonent yàlla Aadama mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yépp. bi jàll nettali woon nañ ba agsi fi suñu borom di laajee malaaka yi turi yim bindoon ba nga xam ne wane nañ ne lott nañ ci ma ne képp koo xam ne xamoo bul nangu maanaam bul rëyee wax ne xaw ma. am na ñoo xam ne dañuy wax ci loo xam ne ci mbirum yàlla wala ci diine loo xam ne ci seen xel lañ ko teg wala ci seen njortu wala ci yaakaar. diine amul xel mu rafet wala ay njortu. diine da ngay xam-xam gu wér. waaye ñi nga xam ne dañuy wax te teguñu ko ci xam-xam loolu mooy ñi suñu borom di wax ne ñooñu dañuy duurale yàlla te loolu bokk na ci li gën a rëy. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. bul wax lépp loo xam ne amoo ci xam-xam rek bu ci yéem a xuus bu ci yéem a dugg bul am rëyug ne xaw ma. ndax suñ borom moom rek moo xam te ñàkk di wane na xaw moo day tax suñ borom gën laa yokk ay daraja ak ay martaba te dalay gën a xamal. waaye bu fekkee ne yow xamoo ba noppi di wane na xam nga dangaa tëj sa buntu xam-xam te loolu day tax doo dooleeku mukk. kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel rawatina nag ci masalay fiq yi ñëw laaj la ci mbirum diineem jàngoo ko maîtriser woo ko xamoo ko di ko àtte. loolu responsabilité bu rëy la ndax lépp lu mu ci jëfandikoo bu ëllëgee daan ya buy dal ci kawam ci yow moom lay njëkki ndax yow yaa ko wax noo xam ne demewut noonu. kon diine nañ ko gëstu te gën koo jàng te bañ koo caaxaane. léegi nag bi nga xamee ne malaaka yi wane nañ ne ñoom xamuñu suñ borom daal di wax ne qaala yaa aadamu ambihum bi asmaihim falamma ambahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. bi nga xamee ne malaaka yi wax nañ ne kat ñoom xamuñu tur yi fi yàlla indi suñ borom daal di wax yonent yàlla Adama na ko Adama wax leen tur yi. Adama commencé di leen jàngal naan leen lii mooy welo lii mooy oto lii mooy lampe lii mooy téléphone lii mooy fas lii mooy xar lii mooy gunóor lii mooy nangam di lim ba mu lim mbooleem lu am tur ci kaw suuf lu ñu tudd rek Adama wax na leen ko keroog. ba mu leen ko waxalee ba noppi nag moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne ba mu leen ko waxalee ba noppi rek suñu borom daal di wax malaaka ne leen xanaa waxuma leen woon ne leen xam naa lu ngeen xamut ndax man yàlla maa xam li fàddu ci juróom-ñaari suuf maa xam li fàddu ci juróom-ñaari maanaam ci juróom-ñaari asamaan. daan na wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumun xam naa li ngeen doon nëbb maanaam li ngeen di feeñal ci ne maanaam ci wane na daal xamoo leen lu dut li ma leen xamal. wa maa kuntum taktumun nee nañ mooy ci mufassiruna yi xam naa li ngeen nëbbu ci seeni biiri xol te waxoo leen ko te mooy yaakaar gi ngeen yaakaar ne aadama yéen a ko gën a yey ci kaw suuf wala yéen a ko gën a war a mën a yore kaw suuf doxal ko nëbbu googu ngeen ko nëbbu ci seeni xol ba waxoo leen ko xam naa loolu tamit. ñenn ñi ne wa maa kuntum taktumun mi ngi ci namm iblis maanaam xam naa li ngeen feeñal ci kaw gi. wa maa kuntum taktumun mooy xam naa li ngeen nëbb yow iblis ci sa biir xol ci mbañeel ci bañ goo bañ aadama ak maanaam yàgg nga ko yàgg tëkku naan bu ñu demee ba bés ñu boole ma ak yow dinaa la nangam li nga feeñal ci kaw ak li nga nëbb yëpp xam naa ko. am na ñu ma fassiroo ñoo xam ne dañuy am déggin woowu ci aaya boobu. ba nga xamee ne aadama wax na leen turi ya fa yàlla indi woon ba noppi nag suñ borom daan na wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa abe wastakbara wa kaana minal kafirin. suñ borom nag daal di wax malaaka yi daan na sujjootal leen ko. moo tax ñu ne dañ ciy gisee ne wormaal ki lay jàngal lu am solo la jox ko worma ndax aadama ba ko suñ borom waxee jàngalal maanaam malaaka yi moom daf leen a jàngal ba mu leen jàngalee ba noppi suñ borom ne leen nag ko wormaal leen seen ustaas bi jox leen ko cëram jox leen ko dayoom. moo tax ni ko Oustaz Hady Niass di firee ci dégg jamono ne kon daara bu bëggee taxaw faaw day taxaw ci ba ca njëkk mooy faaw day am lu ñuy jàng la ñuy jàng mooy alxuraan ji faaw daa am kuy jàngulu maanaam muy parent bi war a jël doomam yóbbu ko mu dem jàngi faaw mu am daa am kuy jàngale ku mel ne yonent yàlla Aadama. léegi tamit dafa am ñu war a jàng mooy élèves yi mooy yu mel ne malaaka yi dafa am lu ñu war a jàng mooy xam-xam bi te mooy tur yi. léegi nag bu yooyu yëpp amee nag moom
léegi tamit kiy jàngale daa war a sawar ci jàngale ndax aadama ba ko suñu borom ne am bihum rek lam ca teg mooy falam maa am ba ahum kon kiy jàngale tamit dafa war a fonk leçon yi di ko joxe waxtu wa waaye tamit ba mu leen jàngalee ba noppi nag ñoom dañ kaa gaaw wormaal màggal ko moo tax ñu ne tamit boo amee sa àllarba yenn saa yi nga indil ko sa sëriñ jox ko loolu tamit dana ci baax yow parent bi tamit yow mi nga xam ne yaay waajur dong bi yenn saa yi ngay jàppale sëriñ daara bi nag ci daara ji ak yu ci aju ndax aadama ba ko suñ borom jàngale loo mu jàngal malaaka yi ba noppi suñ borom da ko wutal logement ci àjjana maanaam du fay ndox du fay courant du jënd lekk du jënd naan yoral ko léppam kon yow mi jël sa doom jox ko nit mu di la ko jàngal war ngaa am côté boo ko féete boo xam ne tey jii bu ëllëgee dana mën a yem ci jàngale googu ak mën laa taxawul sa doom ji au lieu que muy dem di wuti leneen wala mu di leen yalwaan loo waaye jël sa doom rek jox ko nit ki tamit te doo xool ci yenn situation la nekk ak ci yenn kii lay dunde loolu tamit day metti lool kon jàngat boobu jàngat bu am solo la boo xam ne képp ku ci gën a yaatal sax da nga gis ne lu am solo la. léegi nag bi suñ borom waxee malaaka yi nag ne leen sujjootal leen aadama wa iz qulnaa lil malaaikati suñ borom wax malaaka yi ne leen sujjootal leen aadama ñu daal di koy sujjootal nee naa la sujjoot boobu nag sujjootu taxiya la borom xam-xam mooy sujjoot nuyoo wala màggal ko waaye du sujjootub jaamu yàlla. dafa am li ñuy wax sujjoot mooy bu dee ñun murid yi ni ñuy nuyoo di sujjoot teg suñ loxo ci jë loolu lislaam tuddeewu ko sujjoot loolu taqbilul yadi lañ koy wax wala tabarruk loolu moom ñi jàng fiq xam nañ ko waaye nag bu nee sujjoot mooy sujjoot boo xam ne dangaa teg sa jëbi ci suuf teg sa ñaari loxo ci suuf sa ñaari bëti woom tege ci suuf say cati tànk tege ci suuf sujjoot boobu képp koo ko defal ku dul yàlla génn nga ci lislaam kooku moom weddi nga yàlla dangaa war a tuubaat duggaat ci diini sujjoot boobu la ñu wax nag képp ku ko defal ku dul yàlla yow weddi nga waaye sujjoot bu bokkul ak boobu nag bu manqué ndax yonent bi ne dañuy sujjoot maanaam ci ay yax la ñuy sujjootee waaye nag lu bokkut ak sujjoot boobu rek maanaam bokkut ak li lislaam considéré muy sujjoot loolu ki tamit nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Abu Ubayda maanaam sujjootal na Seydina Umar loolu ñi jàng taarix xam nañ yooyu léegi nag suñu borom nee na malaaka yi daal di sujjoot ba mu waxee rek malaaka yi dañoo sujjoot moo tax mu ne fasajadu illa iblisa ñëpp sujjoot ci malaaka yi. léegi nag waxoon naa ne suñ borom xam-xam dañoo woote ci lil malaayikati ndax malaaka yëpp la ci yàlla nam mu ci yim bind yëpp wala malaaka yi nekk woon ci asamaan yi juróom su mujj si yàlla dénkoon kaw suuf ñenn ñi ne li gën a wér mooy malaaka yëpp la wax ndax dana ko wax ci beneen aaya bin sujjootee nag ñëpp sujjoot illa iblisa ba mu des iblis. léegi nag foofu da ngay xam ñi jàng naxaw ñoo xam loolu istisnaa munqatix la istisnaa munqatix boo ko teg istisnaa muttasil boo jàngee naxaw dañuy wax ne li nga sette bu fekkee ne dafa bokk ci li nga ko sette loolu la ñuy woy it maanaam istisnaa muttasil lu mel ne tey jii boo nee waa kër gi ñëpp ñëw nañ waa kër gi ñëpp ñëw nañ ba mu des muudu ci waa kër gi la bokk loolu istisnaa muttasil la mooy li nga génne dafa bokk ci biir li nga ko génne ndax muudu ci nit ñi la te ci waa kër gi la waaye nag suñu borom bi mu ne illaa iblis a tegtalewul ne iblis dafa bokkoon ci malaaka yi suñu borom sette ko de istisnaa munqati la mooy lu mel ne nga ne waa kër gi ñëw nañ ba mu des xaj ba ndax xaj bi mën naa dëkk ci kër gi di garder waaye nit ñi ñëw nañ ba mu des xaj ba ca dëgg-dëgg xaj bi xam nga ne bokkul ci nit ñi xeet boobu maanaam kon istisnaa munqati mooy li nga sette bokkul ci biir li nga ko settee suñu borom tudd gi mu tudd iblis daan na illaa iblis a tegtalewul ne iblis dafa nekkoon malaaka ndax malaaka yi suñu borom nee na laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun malaaka yi mënuñoo mooy yàlla lu leen yàlla digal la ñuy def te iblis dafa mooy su ndigalu suñu borom beneen aaya sax nee na kaana minal jinne la woon aaya boobu moom dafa leer naññi kon suñu borom daan ne illaa iblisa la waral iblis nag mu fekkee jotaay boobu mooy dañoo wax ne dafa mënoon a jaamu yàlla lool ba àgg ci suñ borom yéegal ko ci malaaka yi mu jiite lenn ci diwaanu malaaka yi kon dañoo wax ne dafa mënoon a jaamu yàlla lool iblis moo gënoon a dàq ku ko dàqoon a jaamu yàlla amut wax nañ ne mënoo def sibra ci kaw suuf lu toll ne lii ci say baaraam ci kaw suuf lu dul ne foofu iblis su jootoon na fa di fa jaamu yàlla ci ak mën a jaamu yàlla am dafa nekkoon mbindeef moo xam ne da daan jaamu yàlla di jaamu yàlla ragal yàlla pàkk yi ngay taxaw yëpp di fa julli iblis su joot nañ fa ba tax ñu wax ne fépp fu mu julli wut fu mu su jootut boo fa taxawee jaan màtt fa wala boo fa sampee néeg mu tàkk ba suñ borom yëkkati ko nag yéegal ko ci malaaka yi def ko mu nekk njiitul malaayika yi nga xam ne ñoo dëkkee asamaani juróom-ñaar maanaam asamaan su njëkk si mu jiite leen ci jaamu yàlla amoon daraja ju rëy waaye nag bi nga xamee ne suñ borom bind na yonent yàlla aadama ba digal malaaka yi nag na leen sujjootal leen ko iblis dafa fekke jotaay booba bi malaaka yi dee sujjootal aadama nag ñëpp sujjoot iblis taxaw di xoole
ñu ne ko yow da ngaa bokkul ci ñi war a sujjóot diggante boobu nag rëy jàpp ko mu daal ne man du ma sujjóotal kii suñu borom ne ko lan moo tax doo ko sujjóotal mu ne kii da nga koo bind ci ban man nga bind ma ci safara kon maa ko gën du ma ko sujjóotal loolu moom ci la waroo ci la yàqule ba suñu borom alak ko génne ko danañ indi aay yi nga xam ne ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala di résumé kon daal bi suñu borom diglee ne sujjóotal leen ñëpp sujjóot ba mu des iblis moo tax mu ne illaa iblisa abaa wala abee ci ñi jàng warsu iblis bañ wastakbara wa kaana minal kaafiriin suñu borom nee na iblis dafa lànk na di sujjóot daal di rëy rëylu maanaam rëyut wastakbara buñ ko waxee rëyut ndax mënta rëy ci kanam yàlla waaye rëy rëylu nit ñi dañuy jaawal ku rëy ak ku rëy rëylu nit moom mën naa rëy rëylu waaye rëy yàllaa ko def allahu akbar sax da nga koy wax dégg nga suñu borom nee na mu daal di lànk daal di rëy rëylu wa kaana minal kaafiriin mu mujj bokk ci way weddi yàlla yi suñu borom léegi nag bi nga xamee ne loolu am na suñu borom daal di koy dàq danañ indi aay yi ko suñu borom nettalee comme fii dafay indiwut fi ko suñu borom di dàqee ak yi aju moo tax kon dañuy jàll ci aay jëm ci sësëre bi nga xamee ne xew-xew boobu jàll na nag ci la suñu borom daal di wax yonente yàlla aadama ne ko nag damaa bëgg nga dem dëkk àjjana yow ak sa soxna moo tax suñu borom ne wa qul naa yaa aadama uskunanta wa zawjuka aljannata wa kulaa minha raxadan xaytu chituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin suñu borom daal di wax yonente yàlla aadama ne ko yow aadama dëkkal àjjana yow ak sa soxna muy xawaa dëkk leen àjjana lekk leen maanaam ci biir àjjana lu leen neex raxadan mooy amoo leen frontière ci biir àjjana lu leen neex def leen lu leen neex lekk leen lu leen neex naan leen moo tax mu ne xaytu chituma fu leen neex ci biir àjjana rek léegi nag boroom xam-xam yi dañoo wute ci maanaam ndax aadama yeneen xawa mi di soxnaam ndax ci biir àjjana bi mu duggee àjjana ba noppi la ko yàlla bindal xawa ndax am na ñoo xam dañoo wax ne dafa nekkoon ci biir àjjana wéet suñu borom bindal ko xawaa ci ba muy nelaw ñenn ñi daan ne déedéet aaya ji mooy tegtale ne xawaa yàlla da ko bind njëkk muy dugal aadama àjjana ndax daf na ko uskun anta wa zawjukal janna dëkkal yow ak sa soxna àjjana kon nee nañ ba muy dem di dëkki àjjana xawaa la àndal ñenn ñi nee nañ ci biir àjjana nag la ko bindee kon loolu am na xilaaf ci diggante borom xam-xam yi ndax ci biir àjjana lañ bindee xawaa gannaaw ba aadama wéetee ci biir àjjana wala laata muy dem àjjana li ko suñu borom bindal xawaa ñoom ñaar ñu ànd ba noppi ba tey borom xam-xam yi dañoo wute ci àjjana jooju suñu borom bi wax ndax mooy jan àjjana est-ce que mooy àjjana ji ñu yàlla dikk ñun way gëm ñi nga xam ne àjjana jooju suñu borom nee na mooy ñi muy fayee ñi nga xam ne ñoom la gërëm ci ay jaamam bëgguñu texe ndax àjjana jooju mooy àjjana ji yàlla dugaloon aadama wala déet ñenn ñi daan ne du àjjana jooju ndax àjjana jooju suñu borom ne dafa wax ne képp ku fa dugg dootoo fa génn xaalidiina fiihaa la wax ku fa dugg da nga fay sax te aadama àjjana ji mu duggoon da caa génnaat kon mënta nekk àjjana jooja ba ca topp mooy àjjana ju njëkk àjjana ju ñu suñu borom digal wax nañ ne àjjana jooju amul togg bakkan amul jëf yoo xam ne dañ la ciy gax naan la defal li bàyyi lii àjjana moom suñu borom def naan lu waay neex defal lu waay neex lekkal lu waay neex naanal duñ la tënk ci dara léegi nag kon aadama dañ koo tënkoon ci garab gi na ko bu lekk garab gi moo lay won na ne du àjjana ju njëkk ja ndax àjjana ju yi ñu yàlla dig àjjana jooju kenn du ci teg ay sart duñ wax naan boo def bàyyi lii defal lee àjjana jooju moom lu waay def neex na kon ba tax ñu ne kon ba tey tegtale na ne du àjjana jooju nga xam ne moom la ñu yàlla maanaam dëxal ba tey am na ñu ne àjjana moom baat bi li mu tekk mooy ab tool rek sarde àjjana baat bi li mu tekk mooy sarde mën naa am mu nekkoon benn sarde ci Filistin nii rek boo xam ne yàllaa ko fa dugal wala ñenn ñi ne déedéet xëy na suñu borom dafa créé loon yonent yàlla aadama àjjanay boppam joo xam ne moo ko ci jubloo natt ba noppi génne ko ci àjjana yooyu te bokkut ak àjjana yi ñuy wax yépp wallahu taala ahlam borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bare daal waaye xalaa kulli xaal moom suñu borom def na ko dëkkal àjjana yaag sa soxna ngeen lekk naan leen waaye nag lenn mooy problème bi mooy wala taqraba hatihi shajarata fa takuna min az-zalimin àjjana li muy yaatu li muy neex li muy rëy genn garab laa leen wax ne leen bu leen ko fi laal genn garab gii nag bu leen ko laal ndax laal ko dana sabab ngeen mujj bokk ci tooñkat yi dégg nga ba àjjana garab googu moo waral yonent yàlla aadama génn biir àjjana ba ni ko suñu borom indee ci kaw suuf kon buñ ñëwaatee ci waxtaan yi incha allah rabbi danañ continuer waxtaan wi ci aaya yi ñoo ngi jéggulu ci ñàkk gee leer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi